asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. doomu aadama yi déglu kàddu gi may bëgg a wax maa ngi leen di nuyu di ñaan yàlla defal ñu ñun ñëpp ubbiku xol bu ànd ak leer ak nopp boo xam ni su déggee dëgg dina ko nangu wa taayaha uznun waa'iya dafa am kàddu yu Cheikh Mouhamadin Moustapha Sy xafidahu llahu wa ayyadahu wa ra'aahu wa nasara kàddu yu mu jibal ci gàmmu gi paase di kàddu yu njàngale di kàddu yu dëgg di kàddu yu ko làmbatuwul te xam li muy wax te opinion du ko déranger ci bu bëggee wax li mu war a wax kàddu yooyee nag gannaaw gi mu am ñu ca dugg neey ñoom dañuy tontu te dañuy jubbanti bokk na ci ndeysaan ku ma foogul woon sax ndax dafa bokk ci famille bu baax waaye bokk ci famille bu baax nag maanaam bu ràññeeku du tee bokk ca kàccoor ya ndax yonent yàlla Ibrahim ba mu waxee yàlla ni ko wa min zurriyati daf ko ni laa yanaalu ahdi zalimin du ko bokk ci sa famille rek di ko jub léegi nag mu am ca ku ñuy wax Busayri am day wuutee nag Muhammad al Busayri lu bare bare bari mu indi ay kaddu yooyu ci laa bëgg a ñëw bu ne yàlla ni mu taggee Daawud ak Suleymaan wa tagg leen wane ni kon loolu jombonte na ak li Sëriñ Moustapha wax ni'mal abdu innahu awwaab yàlla bu waxee baatu awwaab rek rëcc yëpp a ngi ci biir awwaab ku dul rëcc di dellu kenn du la tuddee awwaab loolu nga xamul yow Busayri koo dégg yàlla ni ko awwaab rek mooy ki nga xam ni day rëcc di dellu weddi yàlla waxaat ni wala tattabi'il hawa gis nga yàlla képp ku muy jàjji ci ndigal wala ci tere rek xam na ni rëccagoo ba léegi ci def tere wala bàyyi ndigal moo tax nde bu ko wóoroon ni rëcc nga ci topp bànneex wala rëcc nga ci nangam kon du ko ni wala tattabi'il hawa te yonent bii sax sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax na ko lu mel noonu kon yàlla ku muy jàjji rek bu ñu waxee ni waaw yonent yi maasumoona lañu d'accord waaye isma bi est-ce que dafa dàq ni duñu mooy yàlla est-ce que lool la xanaa kon Adama du yonent isma bi kay mooy ñoom bu ñu defee lu neexul yàlla itam du leen génne ci xasiratal qudsi waaye tekkiwul ni duñu mooy yàlla kon Adama mi nekk premier yonent du yàlla du ko sanctionné ba di ko wàcce fii Muusa lu ko taxoon a dawee kër Firawna dem Madiyana laaj naa la ko te yonent la te dooma ne xanaa isma bi buñ ko yónnee lay tàmbali déedéet kon kay bu nekkee ndaw di def lu ko neex ba ñu yónni ko isma bi tàmbali la mu defoon ca ndaw kon isma bi tekkiwul ñàkk a mooy yàlla rek moo garanti boppam ni man dong nga dul topp bànneexu mbindiif walaw ittaba al haqu ahwaahum la fasadati samawatu wal ard wa man fihinna yàlla nee na man yàlla mi nga xam ne maay dëgg man rekk maa dul topp bànneexu kenn
parce que bu ma ko toppoon asamaan si leen tiim ak suuf si ngeen nekk jaxasoo yàqu yéen itam ngeen yàqu kon ku dul yàlla rek muccoo ci topp bis sa bànneex bi lislaam ñëwee te diine yépp sax benn rek la muy lislaam diine ji jóge ci yàlla waaye bi Seydina Muhammad ñëwee dafa am ñoo xam ne ay yahud lañu woon ak ay nasaara jàngoon ba fees dell ca tawreet ak al injil jàng histoire yonent yi ba xam ko dugg si ci lislaam bi ñu dugg see ci lislaam jàngal nañu jullit ñi lañu xamoon ca bani Israil xissa yooyele ak yoo xam ni sax jëlewuñ ko ci ñoom waaye ci ñeneen ci bani Israil lañ ko jële loolu nag tey boo ko doon segg da ngay wax doo wax ni lépp ay fen la noonu yàllaa ko wax parce que ñooña am na ci ñoo xam ni kenn gënu leen a ragal yàlla te la ñu wax itam ki gën a jege source ba gën a fekke yaakaar naa information mooy gën a wér ñun ñi nga xam ni ñooñoo ñu gënoon a jege source li ñuy tuddee israiliyaat ak yu ni mel muy yahudi ak nasraniya kon duñu dàq ni lépp lu jóge ci ñoom rek ay noonu yàllaa ko wax déedéet te yow jàng nga xam nga ni même bu ñuy segg israiliyaat dafa am loo xam ni maqbul lay doon am loo xam ni marfuud am loo xam ni maskutun anhu waaw am loo xam ni itam yonent bi may nañu ñu waxtaane ko te mu jóge ca ñoom yooyu yëpp duñ ci dugg ci détails yi ndax kon dafay jël temps su ko defee kon nag bu fekkee da koo jële ci source bul ne source ba mu ko jëlee noonu yàlla la déedéet xamuloo ban source la ko jële hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey yiñ ci dugal te bokku ci kenn xamul nan la toll pourtant ñiy segg gi danañ génnee hadis yoo xam ni sax ni bokku ci fekk yàlla xam na ni ca la bokk waaye seggin waa ko laaj moom mooy tax kon bul dégg dara rek ni lii ca noon ya la jóge wala ca la bokk ñaareel bi bu ko defee beneen bi itam moo di malaaka yi sax yàlla waxam jum leen wax dafa am réserve laa yaxsuuna allaha waaye dafa ni maa amarahum kon wax bi am na réserve kon ab mbindiif bu ko rëccal mukk ci ni du mooy yàlla wala boog du def nangam ndax lii ak lii yàlla mi mat rek moom moo xam boppam moo dul topp bànneexu kenn beneen bi itam lan moo tax yàlla ni su ma doon jàppee nit ñi li ñu may def bàyyeetuma kenn kuy dox ci kaw suuf xanaa yonent yi bokk ñoo kiy dox ci kaw suuf law yu aaxidu llahu naasa bi zulmihim maa taraka alayha min dabba kon di leen natt seeni wax te bañ a génnee yàlla waxam fa mu ko yemale sahaaba yi yonent bi du ko yàlla tagg rek ñu ni déedéet kon kooku jombonte naag nangam déedéet sahaaba yi yonent bi yàlla tagg na leen te am na ci ñoo xam ni defoon nañu loo xam ni tey yow xam nga ko kabaa'ir yi liñ ci def kenn xamul nan la toll te teewul tey yàlla tagg leen kon tagg gi du tekki ni kii dadul moy beneen bi nag mooy indi nga mbir mu garaaw yow Buusayri midul Buusayri ndeysaan Buusayri bi xilaafil Buusayri mbir mu garaaw mi mooy yonent bi wax na ni ku jiiñ sa moroom jullit sa moroom kufru na nga waajal sa bopp ndax budul moom rek di yow kon nag Buusayri kaddu ga maam Cheikh waxoon At-Tijani al Maktum ni kaddu dana jib topp deret di yàq rek ku juddu yàqu yow nag waxaat nga kaddu googe parce que da ngaa jiiñ kufru koo xamul nu cëru yàllaam toll xamuloo fan la toll ci yàlla xamuloo xolam nga jiiñ ko kufru kon waajalal sa bopp nag yow
waajalal sa bopp. bu ko defee fi may jeexale ndax bañ a baril vocal yi ndax des na yeneen yu bare bari mooy li Sëriñ Moustapha waxoon ni tawbatun taxtaaju ila tawba. yow mi koy woo ni ko na tuub gaaw, yow rek sa woote googu nag laajaat na nga tuub yow. beneen bi yaa ngi bëgg a natt ay atam naan ko dese nangami at rek boo ko fi dundatee nangam, loolu ak sob la. am na koo xam ne li mu def ba pare bu fi yemoon it am na yeneen yu ko ëppul résultat bu yawmal qiyaame. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. koo tolloolu responsabilité tolloowu leen yan, ndegam yanu nga dara sax yow lu aw tiis, waaye ki yanu responsabilité boo xam ni ñi ko topp ci réew mi nga dëkk gisoo fi benn mayuk yàlla nitu yàlla bu ñu topp lu tol noonu. li mu orienté ci ay ndaw, li mu jubbanti ci ay xalaat, yaakaaruma ni catu weewu xalaat yooye yow da nga ko mën a jubbanti ba di ko jéem a jubbanti moom. tolloowu leen, formé na yar nañu dul sa moroom. nun nag duñu ca kenn sax, waaye yow daal li ma la bëgg a wax mooy fi may tàmbalee, boo ne bi nga ne moom xam naa ne li mu wax sax maanaa sosu ko, waaye da koo jële ci source boo xam ne ay nooni yàlla ñoo ko def. ndokk ba nga xamee ni sosu ko, waaye fi ñuy tudde noonu yàlla foofu itam te mooy ñu bare ci ñiy woote ak salafiste wala yu ni mel, dañuy jàpp ni buñ ne bani Israël ñu ne kàccoor, israiliyaat nangam ak nangam. fekk na bani Israël ñoog l'islam bi ñoog ummatu Muhammad rek ñoo yem, waxin la. lu tax ma ni ñoo yem? yàlla daf caa yónne ay yonent, bu dul woon loolu yonent bi du wax ni ulama ummati ka ambiya bani Israël. bani Israël am na yonent yi ci yàlla yónni, am ñu leen topp gëm leen def lañu santaane. kon du bon bu leen kenn askanale bon bàyyi weneen xeet woo xani tey jii bu beneen yonent ñëwoon li muy wax ci xeetu yonent bi yaakaar naa mooy yées sax la ñuy wax ci xeetu bani Israël. dontelee nag sos ak taxrif loolu moom ci histoire ak ci xaqiqa kenn mënu ko fay jële lu am la. mais li ma bëgg a wax mooy